asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen dalal seen YouTube daara yi alquran ñu ñëwaat suñu leçon bés bi muy leçon tey démb xam ngeen ñu ngi yemoon ci xarfu da za ra te ñu war a ñëw si beneen xarf bu stop waaw xarf bu stop moom mooy ze moom moo ko ra boo xoolee ñoo bokk ni leen di bindee ni ñuy toogee maanaam waaye la moo leen wutale mooy tomb bi nekk ci kaw tomb bi moo leen wutale moo tax kon moom bu ñëwee ze lay doon ze moom daam ñu koy tuddee moom it kenn ñoree ni za ak ze bokkut za dafa am ze kon ze mooy am tomb bi ci kaw daal di tàllalu ci suuf bis topp mooy sa moom boo ko tudd da nga mel ne kuy siitu sa moom boo xoolee dafa xaw a niroog bi ñu njëkkoon jàng sa kalam muy sa ginnaaw kon bi ñu jàngoon xam nga jàngoon nañ sa boo xoolee moom bi dañoo xaw a niroo ni leen di waxee mais bokkut ni leen di bindee bokkut ndax boobu day am ñetti tomb ci kaw am masque ci kaw bii nag ñetti bëñ rek lay am ci kaw waaye du am tomb moom sa moom dañ koy tudd ba comme koy siitu comme ko naan sa dañ koy tudd mu leer dañ koy tudd dëggantaan dañ koy jox benn yitte bi doo koy mën a wax sa kon moom mooy bindoo noonu am ñetti bëñ yi ci kaw rek waaye du am tomb bi stop mooy cha moom ñetti tomb lay am ci kaw kon boo xoolee moom ak bi njëkk bi ñu mujj wax léegi muy sa dañoo xaw a niroo mais lu leen wutale mooy ñetti tomb yi nekk ci kaw waaye ñoo bokk liñ toogee lépp boo xoolee boobu dafa am ñetti tomb ci kaw muy moo tax mu ni cha boo xoolee tomb bi daf si xaw a zéwaale moo tax mu nekk cha moom boo wax da ngay siitu comme bii da nga doon waaye bii da ngay wax cha kon jar na xàmmee baax a baax ndax dafa xaw a niroo trop te bokkuñ muy cha kon tey daal subi loolu la mu nekk ze sa cha kon ñu xàmmee ko baax lu si def Pastef pour xàmmee ko danañ si am solo trop wasalaamaaleykum wa rahmatullah